Astol mi indi engrais araw yi ak engrais pëndëx yi baax ci gàncax gi Agrofarm mi indi produit yi aar gàncax gi ñoo leen di may waar wi ak Maimouna bi am fii ci seen chaîne Mas Agri. waaw soxna Maimouna tey ñëwaat nañ ci tool bi tey ban étape lañ toll nii. waaw asalaamaaleykum tey ñu ngi toll ci étape repiquage bi mooy jëmbat bi. jëmbat bi kon sa pépinière pare na. waaw pépinière bi pare na ba ñu ngi jëmbat nii. seen installation nu mu demee. suñu installation pare nañ ko ba. lan ngeen indi ci suuf si. defoon nañ ci engrais de fond. 1846 bi. def nañ ci tamit fumier. léegi instant yi dañuy jëmbat suñ paree ñu def herbicide présélectif bi. Pendimex bi. Pendimex bi tey moom la ñuy def. d'accord boobu moom noo koy traité. boobu dañ koy pulvériser ci kii yi. ci suuf si. ci suuf si. d'accord beneen affaire bi mooy ni ma gisee sa installation bi actuellement dama gis ni plan bi yëpp da nga ko feesal soble est-ce que nii la war a demee wala. non war ko demee nii dañu def erreur ci début bi. parce que bàyyiwuñu espace pour bu ñuy traité bu ñuy jaar. d'accord te loolu dinañ ko rectifier nii instant yi ñu nekk di ko rectifier. d'accord bàyyi espace pour bu ñuy kii mais heureusement dañu commencé rek après ñu rendre ci compte que bàyyiwuñu espace. d'accord kon fi mu ne nii daal noo commencé organiser wu par rapport ak kii bi repiquage bi yow yaa nar a def lépp wala da nga am ñoo bëgg jël pour ñu liggéeyal la ci. waa début bi moom actuellement amaguma main d'œuvre mais après sûrement fileeg suba incha allah dinaa lijjanti main d'œuvre. lan mooy problème mooy ndëm dafa disponible wala dafa cher. dafa cher trop li ñu may wax moom pratiquement pour 1 hectare ñu ngi may wax waxu 27500 par pot. ma war a fay pour 8 pots c'est beaucoup. d'accord. plus de 175000 pour repiquage rek. daan na jamono yi da nga xoox wala qu'est-ce qui se passe. bon waaw parce que boo installé système semence bi dafa cher lépp cher à un moment donné poos yi dañuy rës. d'accord léegi xale yi kon noo leen def xale yi ñu ngi kër ga ba léegi wala nooy organiser wu par rapport ak phase bi nga xam ne day jël temps bu bare. waa xale yi actuellement ñu ngi fet jàngi wuñ loolu dina ma permettre sax ñoom dañuy nekk foofu kër ga am nañ ku leen di surveiller loolu heureusement d'ailleurs. moo la ciy génnee daal. loolu moo ma siy génne waaw. d'accord jërëjëf dinañ ñëwaat ci beneen phase bi incha allah.